bëgg nit ku caaxaan lépp looy def da nga koy teg ci dëgg Sénégal gi noo nekk ci dëgg boo xam ne politique kenn tekkatu fi di saaga wala ngay wax lu bon da ngay wax dëgg wax lu am lu amal wax lu bon amut dëgg day am nga ne dëgg la te dëgg bu jibee lu yëngu yàlla la président Ousmane Sonko gis nañ si moom jikko bu rafet jikko bu baax bu jub nekk Pastef bu kër kilifa dina yëpp moom Ousmane Sonko ku fonk xalifa bi Cheikh Mahi Ibrahima Niass ku ko bëgg la yàgg na fay ñëw di toog moom saal moom fonk ko bëgg ko kon loolu bu amee tey mu ñëw di koy seeti kon xalifa yi am na gan gu mag bi président Ousmane Sonko képp ku nekk doomi sénégalais da nga war a nekk si ginnaawam fonk ko jàng na borom diina la borom xam-xam la ku jub la te bëgg na Sénégal li moom yow Sénégal bi nga jot ko bëggul Sénégal li moom nit di koy jël ñu fay nekkoon nit ñi jël seen alal yi di koy lekk di lépp xaalis di signé ay affaires yoo xam ne du yoon caisse noire bii nga xam ne Sénégal ñoo ko moom mu ne ku ko yoree da ngay déclaré booy génn da ngay déclaré kon ñun Sénégal yëpp du ko la nangu mu ne si Sénégal ku koy signé dafa war a leer pétrole bi lépp li nga Sénégal bi moom dafa war a ñëw si yow kon loolu ku ko wax da nga ko war a uyu nangu si moom Pastef la dëggu l'islam ñu ngi nii tey oote gàmmu yonent bi jikkoom mooy lan mooy jikko ju rafet ñu bëri di ngi ñëw gàmmu nañ fexe di jël ci yonent bi jikkoom ñaar wala jët balaa déwén nga am lu bëri yonent bi nee na bul sàcc baaxul nee na bul jëw nee na bul fen moo gën a bon si àddina bi nee na xale boo na ko am te joxoo ko yonent bi nee na fel nga safara nga jëm maa ngi fii si digg dëkk bi di koy wax dëkk xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xale boo na ko am te joxoo ko fel nga safara nga jëm kon rawatina li ko wax ak nga seq moom coloré signé contrat signé moom lépp def lépp li nga wax lépp defoo ko mooy yow fen nga wuruj nga te loolu baaxul doomu aadama da ngay jub nañ roy yonent bi jikkoom dafa rafet lépp lu ñu wax dañ ko sàmm sa xarit fonk ko respecté ko bul jëw bul fen réew mi nag Sénégal dina bëgg ku ko defaral sonu nañ soxla nañ courant bi yomb ndox mi yomb dund bi yomb lekk gi yomb te président Ousmane Sonko bi wàññi woon na yëpp léegi jëlaat leen yëpp yeew sin buum yi jox ko français yi te dangu woon nañ buum bi léegi jëlaat leen buum bi jox ko français yi te ñun li am yëpp français yi ñoo koy jël tey boo fayee ko sa salaire français yi ñoo jëlaat lépp ñu ñëw ku la loué sa kër ñoo tabaxal la bi ci si biir dafa la essence dafa la courant dafa la téléphone ne la nag courant bi si mën nga koy jëndee si biir kër gi téléphone bi si mën nga koy jëndee ndox mi si mën nga koy jëndee téléphone bi si mën nga koy jëndee léegi li nga ko war a fay luyaas xaalis boobu yëpp nga jëlaat ko joxaat ko ba pare yaa ngi koy fay luyaas loolu normal la léegi nag ku ñëw wax ne la su la neexee boutique bi bu la neexoon marchandise bi mu jaay nga gën dem uti marchandise wala marchandise bu seeree nga dem uti marchandise bu yombal ko andi ko si waa kër ñu dundee ko nga jël sa bug yeew ko jox ko tubaab bi loolu moo war a jeex tubaab yi dunoo war a bañ bumeel gi mu jeex. ñu bëri dañ naan dafa am ñu nekk si ginnaawam moom Bassirou Diomaye Faye xëy na moom moo tax tey idéologie bi mu amoon peut-être mu génn sa ndax jàpp nga ne loolu moom moo ko soppi wala intérêt personnel la. Diomaye président Diomaye lépp lu muy def intérêt la ndax waxoon naa ko bu yàggut bàyyi treize dafay live toujours mën na ko président Diomaye ñaari seytaane ñoo nekk si moom jigéen ak góor. ñaari seytaan yu góor laa daan gis ñaari seytaan yu jigéen waaye ñaari seytaan yi ñoo nekk si ginnaaw nañ yem si kii bi rek mooy bu jigéen bi ak bu góor bi ñooy wax fii lii kii wax si moom lii te jigéen dafa bëri pexe yàlla nee na moytu leen pexe jigéen aussi tam sa noonu boo xam ne sa xarit la mu lay réel te bëggul la moo gën a dansé fu ñu koy dugal baaxut Sénégal dina bëgg Sénégal boo xam ne lépp dafay dellu si askan bi nga respecté sa parole respecté nit ñi bàyyi politique président bu nekk président waxul la nga yore parti da nga ko war a bañ su leen nit ñi di attaqué duñ xam ndax parti bi la ngi attaqué wala président kaas nga loolu ba sonn kon li ngi ñaan président da xoolaat doxalinam te xam ne Pastef bii mooy Pastef parti la da jël si parti bi kiiraay na ko changé ñëw jël si parti bi ñu koy jéey naan ko léegi lii na bàyyi loolu réew mi dinoo bëgg ñëpp nekk benn politique yu bëri réew mi tardé nañu politique bi dafa war a doy dafa war a jeex ñu xal dund bi wàññi ñu courant bi ndox mi dund bi tey nit ñee ngi war a ñëw gàmmu si ñii paas bee ngi seer essence bi seer diwlin bi seer lépp seer te wàññi woon nañ ko jël buum bi nangu ko si tubaab bi léegi ñu jëlaat ni yow ñu joxaat ni ko tubaab bi loolu baax na lii moo andi problème bi jërëjëf